di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal li ci junne tësin dëggal ma bësin. salaamaaleykum amis chers téléspectateurs de la TFM ñu amati mbégte ak contentement chaque lundi soir rek bu 16h jotee ñu ànd ak yéen ci li nga xam ni moom mooy seetu Sénégal ndax nee naa leen li tax mu tudd loolu foo mënti toog rek da ngay mën a jàkkaarloog ki nga xam ne moom mooy Kia baa nga jàkkaarloog Ngor baa nga jàkkaarloog Choupa amis téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi toog seen kër du ñu seetaan ñu ngi leen di jaajëfal nag di leen nuyu di dugg fi nga xam ne moom mooy ci sous raison yi ndax nee naa leen ñooñu amuñu seen fay parce que tout le temps dañuy toog di ñu seetaan te à chaque instant message yaa ngi ñëw mbëggeel beeg lépp li nga xam ne nag yéen a ngi koy jële ci yéen mu ñëw ci ñun dañ leen ci jaarale rek di leen ko gën a bëggee ñun tamit waaye képp koo xam ne aussi yaa ngi nekk ci hôpitaux yi ñu ngi lay ñaanal bu dee feebar la fa tëral ak lépp loolu fa mën tëral yàlla na ko yàlla fëgg mu daal nga daal di jóg dem ñibbi si sa kër waaye aussi waa diaspora bi surtout ñi nga xam ne nee naa leen ñoo gën a am jot ñëpp ñoom waaw ñoom bu ñuy liggéey sax ñoo leen di wéttali moo tax tout le temps dañu koy wax kii yaa émission ban heure la waa démb tax nuyu woo ma dañ leen nuyu yéen ñëpp wallaay azim ndax nee naa leen seetu Sénégal fépp foo mënti toog da ngay jàkkaarloog sa bopp à travers lii ñuy def nii ngeen ci gis seen bopp en même temps mais xam ngeen ni ki yaa du ko def moom kase chaque instant daf ci ànd ak timam damay nuyu Ngor tey les hommes d'abord laay def je sais pas comment tu vas bébé. Je vais très bien chérie. nakam maa ngi cool. dégg nga ni mu waxee chéri bi waaw am na vitamine de wala leewoo ko la waaw loolu boo ci dama ko mixé rek parce que xam nga dañoo jóge ci guddi mbëggeel waaw dama dégg nag Sénégal xaaral ma nuyu la ba pare waaw nuyu naa la fay la balaa maa dugg foo xam ne waruma faa dugg donc di la jaajëfal yow tamit ci taxawaay bu rafet bi ngay amal saa su ne ak xar kanam bu leer bu naññ bu kii bi ngay amal saa su ne ci plateau bi donc di nuyu aussi suma jigéen ju ñaawul ji Choupa moom Choupame laa ko tuddee ndax mënul ñàkk ci ab ceeb waaw cekkete na xale bi dégg nga maam di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ñëpp donc di nuyu waa àdduna di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi toog jamono jii may waxee di seetaan seetu Sénégal nee naa leen seetu Sénégal mooy seenub seetu bu ngeen ci taxawee xool di ngeen gis seen bopp donc maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal aussi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan sama yaay xam naa ne mi ngi may nuyu ma ngi may seetaan ma nga ba Touba yaa aw mbay maa ngi koy nuyu wax dëgg yàlla suma yaay sonn ci ay doomam lool wax dëgg yàlla def na lu ne dégg nga maam jaay ay yére jaay ay takkaay yéen jigéen ñi xam ngeen loolu ngir ay doomam donc loolu jigéen ju baax ju ne def na ko ngir ay doomam maa ngi koy nuyu au passage di la bàyyi nga doxal ba ci kanam dëgg la ñu ngi nuyu suñu yaay ji comme ni nga ko waxee nee naa la doom mënta fay yaayam te loolu mënta am ci àddina ba àddina jeex doom mënta fay yaayam bon nag suñu yaay yëpp ñu ngi leen di ziar di nuyu waale sama yaay ma nga banni maa ngi lay ziar xamal ne su ma paree léegi fa laa jëm si bu neexee yàlla yonent bi sama yaay maa ngi je te fais un très gros bijou sama yaay booy mais Choupa mon bébé d'amour mais waaye do saba yóbbu nga ma ci Alaaji da ak sa diggante yàlla Alaaji Kia mais nuyu naa la dina parce que Alaaji bu ñu neexee daal di koy dàqante Alaaji Kia mu sell mi mu baax mi mu yëngu mi xam nga waaw foofu rek da xam nga affaire bi fa ñu dara jàll pare tey ñu niroo ay dàll est-ce que duñu ñaawal téléspectateurs yi tey neneen ñoo niroo daal yow tout est permis macha allah Alaaji Ngor suñu kilifay plateau bi ñu ngi lay nuyu nga xam ne fii yaa ñu fi toogal du dëgg yow xam nga ni bu ñu naree def nii rek yaa ñuy tee ndax mooy suñu kilifa mooy fii suñu góor bu ñu waree julli moo ñu jiite du dëgg góor du ndaw waaw kay daal nuyu chers téléspectateurs di leen waxati amati nañu mbégte toog fii chaque lundi di leen gunge boole utile ak agréable ñu fas yéene koo waxtaanee mais comme Kia li muy wax rek nuyoo moom daanaka yéen ñëpp a ko moom waaye dañuy nuyuwaat ñu nekk ci lalu hôpital yi di nuyuwaat tamit ñi caabi féete ginnaaw di leen wax ni de tout cœur avec vous di leen fa dugal yàlla suñu borom moo mën génn yàlla ngeen fa génn ci darajay Seydina Muhammad amin comme ni ñuy def tout le temps rek ndax ñoom mënuñu leen fàtte si ginnaaw la ñuy nekk duñu suivre tout le temps ñu ngi taal seen i télé di jàkkaarloo ak ñun waaye nag Papa Laye bu fekkee taaru del dëgg pare na ndax nee naa leen ñoom it duñuy gunge tout le temps duñu dem di leen fàtte dañuy daal di dugal li nga xam ne moom mooy aigle d'or bu ko defee ñu daal di ñëwaat léegi ci plateau bi Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
ayca mu ngi noonu Aigle d'Or taaru der dëgg waaye sama waa ji dafa ba tey soirée Youssou Ndour moom da koy dund ndax nee naa leen ku ko xam-xam ni dafa bëgg Papa Yo en dehors de li koy liggéeyal wala en dehors de nekk ci télévision moom dafa nekk nit bu sincère ci moom macha allah gis nga ba ci plateau bi mu ngi toog di déglu Papa Yo yàlla baax na. gis naa ko ci Valentin bi moom laa dugg si léegi di ko tooñ xeetu robam gis naa ko mu def ab robam bu rouge taxaw ci wetu Omar ma nga xam ni moom su ma leen gisul moom laa leen di dénk waaye léeg-léeg mu def loo xam ne man dama naan kii ndax war naa koo dénk jabar ñoom laa tuddee bingo ak non kooku bu ko kenn dénk kenn waaw bu ko kenn dénk kenn Omar laa leen di dénk léeg-léeg waaye li muy def du dal sama xel maa ko gis mu def ak casquette bu rouge wengal ko taxaw kii di fecc au lieu mu defal ko mu koy tàcc seetal loolu mais ngoo noo dundee Saint-Valentin bi Saint-Valentin bi waaw ay jooy yu metti loo jooy tëju di jooy sama kër rek waaw moom lu muy jooy déet xam nga ngoo dangaa gume ay jooy yu metti ngoo dangaa gume jooy naa de ni ma jooy ci Saint-Valentin bi yaakaaruma ne lii yàlla na ma ci yàlla musal léegi doon gume jooy naa ndax dama am mbetteel xam nga mbetteel bu doon da nga koo am ci beneen bés bu dul bésu Saint-Valentin nga ne waaw waaye imagine toi bés bu toll ni bésu Saint-Valentin xam nga léeg-léeg damay dégg gars yi naan Saint-Valentin mooy jour bi nga war a fësal sa mbëggeel ci sa jabar wala sa gel wala dara mais man dama dàq loolu parce que mbëggeel da nga ko war a dund chaque jour chaque instant chaque minute chaque seconde 365 jours ndax dégg nga loolu 365 yi sax boo ci mënee yokk ko dégg nga li ma la wax waaye jooyloo na ma de man de ñeenaa ñi am cadeau ñi am bouquet de fleurs ñi am chocolat di leen wax ni mbëggeel neex na ni ngeen ko dundee noonu neex na. T'as reçu cadeau ou pas? J'ai pas reçu de cadeau. Pourquoi t'as pas reçu? Moi j'ai rien reçu. Mais attends, monsieur, une belle femme comme elle, pourquoi tu lui as pas donné cadeau? Mais aussi madame là, je suis célibat. Ah, tu es célibataire? Ah ouais. Mais attends, regardez-moi ce cœur là. xool leen mbëggeel xool ni mu garaawee. yow est-ce que tu as reçu? man j'ai reçu quand même mais xam ngeen man dama bëgg dinero. man ay chocolat ak ay fleurs yooyu yëpp bëgguma ko. tubaabe naa lool mais nag man jour Saint-Valentin bu morning day ñëw rek moo ma gën a. man xaalis rek. li tax ma jooy mooy man ki may bëgg moom nekku fi waaye daa yóbbante cadeau yi jaarale ko ci bateau mooy ci voie maritime kon da yegg seegul bateau bee suux bateau bee suux bilaay yow bateau bee suux ñu yónnee ma information yeeg yooyu woon ma ne ma cadeau yaa ngi waaye daa mujj suux ci géej gi mais comme que moom bateau dafa suux waaw yow est-ce que yónnee nga déet moom moo waroon joxe ndax man maa ko yónnee ngir mu jox ma xam nga dama galant man au lieu may bàyyi nga may joxe wala ma lay jox mais dama lay jënd jox la pour yow nga jëndal sa bopp ba pare jënd yóbbante ma ah noonu nga ko defee far bateau bi suuf waaw galanterie loolu tamit da ciy baax man de yónnee wuñ ma cadeau mais je parle yónnee wuñu la cadeau yàlla ma yàlla fay sama xol yónnee wu ma cadeau daf ma teg bët waaye nag dama leen di wax benn affaire lépp lu mu meroon ci lépp lu mu meroon ci subay Saint-Valentin rek guddi gi fayeeku na ko waaw loolu la yàlla dogal ayca bay jaajëfal ki nga xam ne moom mooy Pape Seck Touba Couture ak jabaram ndax ñoom jour Saint-Valentin lañ doon fêter seen 10 ans de mariage et c'est pas donné à tout le monde c'est ma maman yi mon papa moom pa jëkkëram lañ ma bàyyile jabar ji lañ ma ndayale d'une pierre deux coups c'est comme ça non ma leen di jaajëfal di leen ñaanal ñoom it yàlla na seen bëggeel gën a yokk parce que nag boo mënee nekk ak doomu aadama di ko supporter ñëpp xam na ni nekk dafa metti bañ ak làmmiñ ñoo dëkk des fois nga màtt sa bopp ba mu saf te doo xam nooy def ba faj ko mais nit ku mën a nekk ak doomu aadama nga nekk jigéen wala nga nekk góor ngeen mën a nekk di cohabiter durant 10 ans kooku jàmbaar te sama papa daa xaw a sikk nag nan ko wax te dee sama yaay sikk nag ñoom ñaar ñu ànd sikk ba pare ànd c'est pas donné à tout le monde ay ca di leen di souhaiter yéen ay at yu bari ngeen koy dund ngeen dem ba am njaboot gu barkeel ci li nga xam ne moom mooy seen mariage boobu macha allah papa laay dafa neex nag kii mbëggeel dafa neex kuy bëgg mooy wax ni kuy bëgg day bëgg non li ma leen di wax ngóor ma saa ci wax la benn affaire ci moom c'est que amour kii day dund mbëggeel waaw xam nga c'est que amour lu nit mënut a expliquer la ndeysaan des fois dama bëgg sama yaay des fois dama bëgg sama papa sa xarit bi ngay àndal sama collègue yi dama leen bëgg mais am na amour boo xam ne dafa am différence gis nga dama ko waxee ngóor amour boo non xam naa li ngay wax li ma lay wax amour bi da koo gësam xam naa li ngay wax nag amour bi da koo gësam baax na li ngay wax moom xam naa cofu ko de waaw yow mi yónnee ma message ne ma café laa lay livrer léegi comme cadeau Saint-Valentin café jour boobu bu café bi ni muy tàngee noonu la suñu diggante nar a tàngee ba mu jeex nga café bi ñëw yow sax nga ko yónnee café yow tamit tey nga ko mujj soppi def ko ndox mu sedd jox ko ndox mu sedd def ko ndox mu sedd jox ko jus da bàyyi café gi ngeen seeral xol non il faut nga wax ma ko xam nga ni man yàlla dafa def ni mënumaa nekk ak kenn ndax waaw man genre yi boo ma ko defee ci saa si naa lay bàyyi non am nañ ay rab nag wallaay ndeysaan
non léeg-léeg nag loolu rap lay mën a sama xol bee oyof. waaw ndax kii boo ko xoolee ni muy waxee mbëggeel ak ni muy waxee amour ak ni mu ko yëgee ba pare mënul bëggante bëgg bu yàgg nga war a xam ne y'a problème. En plus je vous dis quelque chose Bimba Soupa elle vit l'amour au vrai sens du terme. wallaay ndeysaan c'est une amoureuse de l'amour. wallaay dëgg la pas comme moi. dégg boo xam ne mën naa dugg tey suba ma génn. àddina amul solo. waaw ndax man. waaw yàlla dafa def ni américaine laa. comme dama koy faral di wax tout le temps. man moom dund bi day mën a neex. waaw ñu ànd na neex. ànd mu neex. bu nakaree tuuti. waaw ma dem bàyyi la nga dem xool ak ki la neex nga ànd ak moom. góor yàlla yi laay wax yéen ñi may seetaan góor yàlla faratay muñ la am faratay muñ aw ma ko kii dama bëgg ngeen dugg ci gardam te bàyyi waxi café ak yooyu jar ak xorom polle ngeen dëggal seen bopp ndox mu sedd sax a tane. waaw ndax moom day bëgg kaasal loolu de. waaw ñëw leen waaw man maa koy Aïcha Papa Laye Aïcha dama bëgg fi mu nekk nii nga tegal ñu benn son parce que tey nee naa leen seetu bi dañ koo def spécial gàttandu li nga xam ne mooy weeru koor gi bala mu yegg si ñu daal di toog bégalanteeg yéen parce que am na loo xam ne xamoo leen ko ci ñun te tey dama jël décision daal ñu waxtaanee suñuy vie daal tegal leen ko ci kaw taabal ba pare en plus ngir yàlla buñ leen ko waxee bu leen ko wax kenn. bu leen ko wax kenn. waaw seet leen li ngeen di wax tamit. seet leen li ngeen di wax. non parce que ñun fi mu toll nii tey ñun dañ leen a bëgg a wax suñu vie. dëgg la dama leen di prévenir xam nga man yéen la am yéen suma njaboot. waaw gars yi dañ leen nga wax benn ñu def. Abalaay loolu ci ginnaaw tegal ma ko ma yëngal yaram bi. muy saa ndey yooyu. safula. xam nga yamba nee na leen na moom am na moom. man su ma nekk woon sénégalais. waaw juddoo ma fi. malien laay doon. yow mi waaw lu la xiir ci loolu. waaw parce que dama leen bëgg. ndeysaan. ba pare seen i way dafa am ndeysaan daal. dëgg la seetlu nga malien yi. waaw ñoom seen way dafa am ndeysaan te moom. instant bi ñu ngi gis ne muy gën a bëgg a di positionner wu si au Sénégal. parce que def na fi clip récemment ak Wally Ballago Seck. aussi on a vu que mu ñëwaat defaat clipam bu bees bi. taamuwaat Sénégal pour defee ko fi. kon nag ñun tamit xorom lañ ci li nga xam ne nii moom la nekk di def tout le temps je sais pas. leer na ma ni qualité clip biñ ko offrir. moo tax tey mu amoon sañ-sañ ñëw. exactement dëgg la studio. di laal méng maa koy nuyuwaale de passage bi ñuy léegi ak toute l'équipe ñoo nga xam ne macha allah seen xam-xam dafa màcc. yaa gis nga genre clip yi ni nga gis nii. doomu réew mi ñoo koy liggéey. dëgg la doomu réew mi ñoo fi nekk. te boo xoolee yenn acteurs yi tamit. ñoo ñu ngeen xàmmee ci yenn séries yi mais tamit bu ñu demee ci à l'échelle internationale marqué nañ fa seen empreinte donc lu ñuy wax rek mooy di leen féliciter di leen encourager parce que jeunes yi bëgg nañu lu ñuy def de bien sûr parce que man je me dis que léegi Sénégal da ngay gis sax bu fekkee ci cadre make-up la dañuy génn seen réew dem jàng ji ci yeneen réew ñëwaat bu ko defee xam-xam ba ñu jëlee foofu dañuy ñëw partager ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii kon nag tey bu ñi nga xam ne ñoo nekk beneen côté bi de l'autre côté bu ñu ñëwee choisir Sénégal aussi di fi defee xëy na peut-être comme li mu wax léegi suñu liggéey moo commencé nekk lu extrêmement xamaable daal ak jékkaabul rek comme que man ma nekk laa koy tege waaw li ma la ciy wax mooy kii da ngeen a jël ak ab exemple ci moom waaye am na yeneen xeetu artiste ak ay non bari na international waaw yu international comme parce que Oma lay gis naa ko mi ngi doon clip Saint-Louis bu yàggul donc Aseke clip na Dakar fii wax dëgg yàlla ñooñu ay waykat yu mag lañ ay artistes yu mag lañ au niveau international ce qui veut dire que ñun suñu réew mi daanaka dama naan léeg-léeg ñun ñoo xamul li ñu suñu borom jox waaye yàlla moom ku ne xam na ni boo bàyyee xel ci Sénégal ci ni mu bindoo mag ñu baax ñi fi dëkk ak nekk fi yàgg fi ak xeetu décor yi fi am da ngay xam ne wax dëgg yàlla suñu borom daf ñu may parce que récemment man dama gis benn clip nigérien j'ai pas capté le nom du gars ma gis clip bi ndakate Sénégal la ko defee te le gars il est tellement siiw bari na fi ñoo xam ne tey dañuy ñëw Sénégal def fi clip pare delluwaat kon nag ñun aussi il faut ñu gën a améliorer suñu musique parce que keroog bi ma invité artiste bi ma invité woon mu nekk Italie et il m'a dit mu ne ma kii yaa ma ne ko naa mu ne ma musique Sénégal fayul ma posé ko question ne ko léegi lan ngeen jàpp ni tey bu ko sénégalais yi defee musique Sénégal mën a fay mu ne ñu jéem a génn ci gaamu musique mbalax à 100% déema dugg ci li nga xam ne nii moom mooy musique internationale pour que ñëpp mën koo dégg loolooy dëgg man mii di wax ak yow rek maa ngi ci yoon woowu nga ñaanal ma ci rek waaw moo tax nga gëj a dégg ma génne sax waaw ndax mbalax moom damaa bëgg bu may génneeti parce que yow xam nga ne maa ngi ci musique bi waaw yaa ngi ci musique bi ba pare am voix en plus non déggal macha allah talent kase la bul ma kii waaw moo tax daal bëgg naa ni bu ma tàmbalee daal ci yoon woowu ñaanal leen ma rek wax dëgg yàlla xam naa clip bi may njëkk a defaat yéen ñaar a koy def moom non tenke mais ngóor xam nga lu ma bëggoon nga ne der parce que xamul tax man dama namm sa way ndeysaan man dama namm sa way dama namm sa voix ngóor neen ma der rek tey téléspectateurs yi xam ni lu ci joué derrière les caméras rek faux raccord foofu la ngóor moo ne déedéet bu wayee ngeen xam ne ndaanaan dëgg dafa toog mun ngóor wayal ma ngir yàlla li may yàlla cëralee leneen lu bokkul ci moom bëgguma ko moo xam mu néew
mbaa mu bari bari bëgguma ko non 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 bur yàlla boo dajeek moom am ca teel moom ca mujjanteel yàllay maye woo yow jambi taxawel alhamdulillah allahu no leer bi daw sa jëm ji war na kaw nu bi wallahi war na ma góorgóorlu doy loo borom bi ki yaa moo lay taxa doon góor fa yàllaaw supa gëm naa li ru di dundee dina feeñ ci jëm ji lillahi góorgóorlu doy loo borom be kura njaay cerno njaay amati ko njaay gaynde ku dul ko du joor fan njaay aw ma ca xalam du yaa wara wayaanu saf bum la taxa waay loo mënul yaa wara way yaanu saf bum la taxa way loo mënul waaw aleleleleleley kalaat na ni ñeefu ñeewa sësë kalaat na ñeefu ñeewa Ouais, donc, on applaudit ça. Carrément, on applaudit. Parce que tout à l'heure, je vous disais qu'il y a des questions de jouer théâtre le monde, mais en plus, talent cassé là. Et man mii sax ci weeru koor gi maa ngi waaj a génne benn mbir. Et pourquoi pas. Non ci koor gi. Koor gi moom sa best foog mu gis ma moom. Déedéet damay dugg studio. Damay dugg studio. Déedéet maay sa ménagère. Waaw mais bàyyi plan de travail bi. Jàppale ma rek ma préparé ko ba pare. Non. kii yaa boo nee der. koo nar a woy Serigne Babacar. Man fi ma nar a dugg moo garaaw. Man dinaa woy ñëpp. waaw xam nga dama xale yi dañoo jékki-jékki woon def benn sondage. nee nañ Youssou Ndour. way na lépp. waaw Thione Ballago Seck. way ñëpp am na ko ci way ñëpp de. léegi nee nañ Sidi Diop jël na way ñëpp. Waly way na staffam bi yëpp. way ñëpp nag ndax moom ay wayam. waaw moom ay wayam du suñuy wax nag waxuñu ko de waxuñu ko du suñuy wax mais man daal temps yi sama xel a ngi ci dugg studio de. yàlla baax te foog ma génn son. mais koor gi boo ci duggee loo nar a way loolay sama. non damay way. non li may woy ci koor gi après koor gi la war a génn. Talaal Badru ngay jël wala. wuyu yow Talaal Badru ngay jël. baat yàlla bu nee der nga bëgg. non mais c'est que ngóor. waaw dafa am loo xam ne dafa ne ci moom. dafa am caay-caayu woy ndax dafa dégg mbaar. waaw mbëtt ak mbëfër ñetti plan yooyu yëpp da koy woyee. te bu ñëwee ca théâtre bi nga ne ca la mëne. dëgg la man dama koy suivre ci chaîne TikTok am day créer ay concepts yoo xam ne c'est extraordinaire boo ko seetaanee da ngay bëgg. dëgg la amaana tey jii nii ñu ci bëri dañuy toog naan ngóor day woy ngóor day jouer théâtre ngóor ak kii mais kii nii li ne ci moom nii. génnee ko. dëgg la na ko sénégalais yi gën a bàyyi xel. dëgg la mais nag ngóor. waaw xam nga kii daa mën woy ba pare toog ci. léegi décidé na neen day dugg kii def na woykat bi. woykat bi yàlla baax na. léegi nag xam naa nag léegi xale yi di ma naan xaritu woykat bi. xaritu woykat jigéen bi waaye mais attends kon bu boobaa deuxième ndaxte ngay am foofu. waaw su boobaa nga xam ne nag xoolal ndaxte day xaar sax kii yaa lay jël. imagine rek xëy suba kii yaa dugg studio génneel leen son bu bees tagal leen ko ci table bi. à tout moment mën na nekk nag parce que ñi ne samay live. ñoom xam nañ ni mën naa woy. dëgg la non yow say way man samay live TikTok. dafay nekk xam nañ ni mën naa woy may ñu dara ci mbëggeel parce que non mbëggeel la foo ñu ñamal nga ñamal parce que yow ñoom Matar Diop suba teel ngay fréquenté. yow ñoom dégg nga maam Momar suba teel ngay fréquenté. yow waykat yi képp ngay fréquenté boo jógee kër Pape Diouf ca Bébé Bass yaa nga ca déet arrêté waaw maa ngi nuyuwaale sama yaay ji Bébé Bass de passage ndax ba ki démb ci Saint Valentin bi sama yaay daal def na rouge bu mat sëkk ak barke gis naa ko li naan mat ba matakul ndax piis bi da koo xotti bu mat daal di ciy defar tissuam rek mu rouge tout rouge ba pare sama yaay bëgg ambiance sa yaay jekk na non jekk ba pare bëgg ambiance sa yaay nag bu tourné nii lay mel barke rabal alamin sa yaay jekkam tournée am fëlaale. leen de xam naa ko sama papa Diouf. sama yaay boobu baax na macha allah. borom topp bu rouge bi yàlla ñu yàlla àtteeg yow. mais Choupa kooku teel ma ko foofu ak danger boobu rek man. kii mi ngi bëgg a fël suñu wax ji de. faa ñu ñamal ñu tuuti. non man dinaa génne. ngóor déedéet loolu sax da ko war a def parce que fii la fi taxaw ne ngóor dama bëgg nga ne der. waaw ma def ko ci saa si sans problème xam nañ ñu ma ngóor xam nañ ni yow mën nga woy mais téléspectateurs yi ñu ngi lay ñaan rek. waaw tuuti rek nga daal di leen bëggal ñu waxtaanee ko. mais man mënuma. non non ñëwale saxaar bàyyi leen ba ma dem studio. jële ma ci taax yi boobu noonu jëlal. saxaar si waaw. jële ma ci taax yi te yoo bu mu tee. ndeysaan allo bi. ndax ma mën a seeti sama mbokk yi ma
fàtte woon ku ne am nga kenga waaw wéccoo yow sa noon léegi du ngeen ko baatale du ngeen di saa yi yaatu noonu téléspectateur yi la di tën ndeysaan ba nga fàtte yenn mais yu am solo lool waay sam te ku wàcc sa namatuma Viviane anduwaay Viviane foo ma dugg si lu leer laa leen wax namatuma Viviane xam nga un jour dama toog fii ci weeru kooru daaw jékki-jékki rek jël micro bi waaw commencé naan tàccu leen ko mbër maa ngi dugg si yaay roi des arènes yaay dante kenn du la daan ndeysaan waaye dama koy may sama Valentin ak yaay yow kañ nga amaat Valentin am naa démb sa Valentin waaw man déedéet xam nga lu ma jaaxal bëgguma xale yu may weer li ma jaaxal ñëpp King Jibi Coy ñu ngi lay nuyu Jibi Coy nee na moom mbëggeel gi ñu yeewoo tey da koo jaaxal léegi Jibi waaw li kiyaa woy nii jëkkati naa ko man may la ko waaye kiyaa nee na démb laa am ba pare mu ne ko Valentin ay waay xam naa ne yaa yéwén de sama fuurir bi bëgguma ko ma ne ko yaa yéwén xam nga man wax naa leen pourtant moom xam na ma de relation bu bees noonu la neexee non peut-être moom moo ma xam mais yow xam nga première semaine bu njëkk waaye nag balaa ngay relation bu bees exemple une semaine la yem parce que man test bi yëpp foofu la yem une semaine yaa ngi dégg une semaine laa la may waaw soit ça passe ou bien ça casse passé kiyaa lundi dundoon na bu bees dunduma bu bees am na ko la doon toog ñetti at faale wu ko kiyaa may ko sansam ñëw naan man may naa ko sama sans dafa sonal daal kii à sama vie privée la bëgg waxoon nañ leen dañuy expliquer suñu bopp mais bu ko wax kenn kii yaa nee na aman démb bu bees kon kooku cela veut dire que moom 3 ans yi mu doon man amagul te nga maa may benn kon leen dinaa leen ko wax am na benn waay joo xam ne temps yi day waaj a takk ñaareel yow jabaram déet waay bu yeboo pare dina kii toog nii dafa engagé déedéet ñaareel neexul déedéet temps yi ñaareel nga bëgg a doon déedéet ñaareel nee nga ma ñaareel nga bëgg a doon bàyyil fan bële day jéem wax nga ma ko man la weer léegi bàyyi ma weer ko wax nga ma ko de déedéet ñaareel boobu naa la ko wax baaxul ma ko de boobu du ñaareel borom café ki ma bëgg a yónnee café gi nii yow da ngay xaar moom koy café gi bu ñëwoon nii sax ñu mos ci baax changement d'humeur borom café gi de ko waaw Papa Laye doo may son mbëggeel ngir yàlla ndax Papa Laye yóbbu sama bët yi dafa may étoile daal foog ma bëriyee la ko waaw dem na Momo Jee bi moo tukkal àddina nag kay dem na Papa Laye dem na lii nga bëgg ñu koy waxtaani waaw man gis naa fi ñaar ñu jantal ñu toogee ne ni ngeen la yow ku ma xamul li bi muy ñëw gisuma ko yow bët li kuy fàtt daal kon mënu ko gis bët li kuy fàtt du ko gis lii ku ma ko waxoon man duma ko gën today baby jotuma la yow nga raam ma ba mel ni yow ku ma xamul lu tax nga bàyyi ma lu tax waxuloo man lu tax nga bàyyi ma nii lu tax nga bàyyi ma lu tax waxuloo man lu tax nga bàyyi ma fii wàllu jikkoon man di bëgg naa xam ko dugg suñ diggante jikko ji de xamel ma la ko baby man di bëgg naa xam ko dugg suñ diggante maa la bëgg waaye maa la yërëm waaye maa la xam waaye maa la bëgg waaye maa la yërëm waaye maa la xam waaye
ma tàmmal waaye leen dama koy faral daan wax naan yàgg naa ci ay loxo waaye nu ma waaye téye xam naa ko kon nag mbëggeel dafa nekk loo xam ne nii boo koy dugg baa nga cay nekk foog nga seetaatal ko segg ko seggantal ko ba nga xam ne lii leer na nga daan na ci bi ñamax daal di dugg waaye mbëggeelu léegi sii ma gis nii waaye tamit xale yi dafa am benn affaire bu ñu jëloon ci Saint-Valentin bi du offrir seen bopp ay cadeau projet bi c'est quoi problème boobu laa bëggoon problème sujet verbe complément waaye problème bi foog ñu kii ko xale yi jëndal seen bopp cadeau xale yi vidéowal seen bopp xale yi koy dugalal seen waaw waaye loolu li ma ci jàng mooy àdduna bu la kenn faalewul yow faale sa bopp bu la kenn lijjantiwul yow lijjanti sa bopp bu la kenn joxul li la suñu borom dénk akus lii sa bopp nga jox ko sa bopp rek mais moomoo lii la ñu tàmmal moom it li ñu tàmmal dafa neex kii nee naa leen moom mooy Alaaji Momo Dieng doomi ki nga xam ne moom mooy Alaaji Papa Ndiouga Dieng bu baax bi nga xam ne moom la ñu jooy ba léegi noppeegul ndax nag ku gis ne ngi moom moo wayli wayli la wallaay ndeysaan ndax lu mu génn fi mu nekk nii Sénégal mu def doom def tube en plus si ay son da nga ciy gis sa bopp ndax li muy way da nga ciy sentir sa bopp bu baax a baax dafa mën nag macha allah dëgg la ma koy nuyu au passage man day xam naa ne damaa sopp ndax daan naa ko jël ay première partie fii ci Vogue ak sa diggante yaa def naa loolu de maa ngi koy nuyu Dieng Saala suma xarit boobu daan naa ko defal ay première partie di ko defal xeet googu ca Vogue bu ñëwee balaa moo tàmbali soirée rek wax dëgg yàlla maay yéeg ca kaw def sumay affaire xam nga rek man damaa xaw a doy waar waaw bu ko defee dangaa mën nag sama waa ji waaw déet bëgg a mel ni yow rek non dangaa mën li ma wax Vieux Ndiaye barki démb moom tamit benn jeune la macha allah bu am talent ndeysaan Vieux Ndiaye oh là là xam naa ko moom moo way bu ma bul nangu ku la yàqal sa olala en fait dafa mën way ba pare dafa am talent ba pare kañ ngay xam ni mën na way da nga koy fekk ci benn restaurant des fois mu nekk mais bu nee der da ngay xam ni waykat dëgg moo nekk di wax dëgg la parce que way dafa am yoon am na ordre te nit ki bu xamee ordre way rek teg ko ci yoon ba pare teg ko fu ñu ko war a teg da ngay xam ni kii waykat dëgg la parce que yow Kya moom daanaka day découvrir ay talent moom bu ne mën nga wéy rek xam na ci dara am na ci expérience. jëbe sama jàngal lool jëbe sama ci jàngal jëbe sama ko jàngal. soowu Momo Dieng bi. dama ci am ay paroles yoo xam ne marqué na ku nekk. loolu booy xool ci début relation lay am. ay kii ak bëgg début relation. waaw parce que début relation bi dafa nànk rek da ngeen di fanaan ci téléphone. dëgg la waaw loolu moom dëgg. dañ lay wóyal ci téléphone ku miin fanaan ci téléphone may wax ku miin fanaan ci téléphone. dañ lay raay ba nga nelaw. da ngeen di ànd di doxantu dem corniche naani ko. waaw waa koñ bi dinañ leen xàmmee. dëgg la dëkkandoo yi dina leen xàmmee. dëgg la. relation bu bees bi maanaam ci 3 semaines yu bees yi la loolu. dëgg la. yeneen 3 semaines yu bees yi yeneen 3 semaines yi dama lay expliquer rek ngóor bu nekkee li may wax nii amul nga wax. non lu am ngay wax doxalal. bu ñu passé première 3 semaines. waaw ñu teg ci yeneen 3 semaines yu bees yi semaine bu bees bi ci mujj. appel bi seen 3 heures dama gëmmentu maa ngi nelaw bébé ba suba. bu ñu teg alors ndekki nga yaa ngi ci jaam boo ko déggaatee guddi. raar baa ngi commencé. corniche namu leen borom koko bi ngeen miinoon bu tuddee ko jàll ko ko. te mu ne la borom koko bi daa dem Guinée sax. lu mu miin na la waaw. ah. mooy sunu gaal ñun góor ñi. waaw te loolu daal ci man rek nga ko. waaw il faut nga tontu parce que ñoom nekkuñu fi ngeen commencé doo leen ko yeggal yéen ñëpp commencement rek ngeen am. ah kon nag bisimilah maa ngi fas yéene waxal képp kuy góor. waaw ngeen déglu. waaw dangaa laaj bu am solo. xam nga tamit gis nga man li ma la mën a wax ci côté boobu mooy. léeg-léeg nga nekk ak nit ngay soog a xamante ak moom. mu won la loo xam ne surtout ci jigéen. boo demee ba première semaine bi jeex ba ngeen di dugg ci deuxième semaine bi yow kam lay won ak ka nga gisoon ca première semaine ba mun naa bañ a doon benn. parce que yéen ay jinne ngeen te ay rab ngeen. mun ngeen ci bañ a bàyyi xel nag. waaye bakkan jàmm la bëgg. te waaw déet da nga maa wax loo te maa ngi waxal képp kuy góor fi mu toll nii dégg nga. waaw li ma la mën a wax mooy bakkan jàmm la bëgg. te góor dafa bëgg ku koy dalal. ndax góor ñi ku ne xam na dégg nga maam coono yi ñuy jànkonteel ci seen bërëbu liggéeyukaay yi ah. ak stress beeg xeet gu demee noonu. donc day bëgg bu ñëwee nga dalal ko nga apaiser ko est-ce que comprendre nga fi may waxee. déet bu may wax rek ngay sëgg nag sigil. non ñu tey ci yow lañ am rek ngay kii yàlla ci yow lañ nekk. waaw dégg nga looloo tax léeg-léeg. le volume est bon ngóor loolu laa bëgg. waaw loolu laa dégg nii ñu ma wax merci ngóor. waaw dégg nga wax waaw kay léegi problème bi mooy il faut yéen ñu xamee leen ci benn couleur. waaw soit da ngeen di ñuul ñu xam ne ñii dañoo ñuul ngeen xees ñu xam ne ñii dañoo xees wala ngeen marron Omar teel ma sa cap bu rouge yow ngay dëggal yow moom seen wër di Saint-Valentin rek nga nekkee ci Ndakaaru dégg nga maam
da ngeen di def loolu nag bu ngeen ko deful mooy tax léeg-léeg nit ki bu ngeen xamanteek moom ci début bi ngeen dem ba ci biir gis ci moom wala ci commencé seetlu ci moom yoo xam ne xamu leen ko ci woon ci moom ngeen defee ni moom la alors que du moom peut-être yéen la parce que ànd boo gis moom xamal ne ñaari moo ca nekk lu tax suñu borom bindu góor ak jigéen mooy kenn ku ci nekk dafa am lu muy complétel moromam léegi bu fekkente ni yow li nga war a complétel ku góor ki complételoo ko ba pare di ko wàññil ca lam yoroon yaa ngi koy yokk ay problème waaw mooy na nuy bàyyente xel bu ko defee mën na nuy ànd lu yàgg parce que mbëggeel dafa doon loo xam ne nit waru koy foowe nit waru koy caaxaane parce que dëgg la yàlla bëgg te bëggante la nu suñu borom sant du noonu àdduna ku ne xam ne ni mbëggeel rek moo koy doxal bu nu bëggante woon ci suñu biir ni nu suñu borom bëggee wallaahi lazim coono day jeex man nag je dis que peut-être jikko ak borom pax loo mënta nëbbu loolu dëgg la tôt ou tard day fay parce que tey bu fekkee ngor dafa ñëw ci Chupa def semblant pour juste que lu ko neex te alors que nekkul lu dëgg ci moom du doon luy continuer dëgg la bu fekkee Chupa tey dafa ñëw ci ngor wan ko loo xam ne nii peut-être c'est juste pour lui faire plaisir alors que dëggul ci moom ànd boobu du continuer man je me dis que sénégalais ak képp ku doomu aadama sax laay wax ci lépp lu muy war a dugg rek daf ci war a dugg mu doon lu sincère dëgg la sincérité des fois ça paye pas loolu dëgg la am na nit yu sincère yoo xam ne des fois ñu lay jox doo leen ko delloo moo tax dañuy gaaw am lu leen metti dëgg la man de ma part personnelle je suis comme ça je te donne tout man je suis très sincère en man mais la plupart mënti am mais à chaque fois su ma gisee ni nit ki li ma ko jox delloo ma ko rek dëgg la day mel ni dafay mel ni dañu jël dara dóor ma ko parce que automatiquement je me sens dama naan attends man comment j'ai fait pour être faible à ce point pour jox nit ki benn affaire boo xam ne nangu ma koo delloo bëggante leen c'est important c'est l'amour waaw l'amour ça se vit mais aussi ngeen am limite ci bëggeel boobu pour que ëllëg bu fa dara amee mu bañ leen nekk loo xam daf leen di bett parce que tey ñu suivre ñëpp tey ku ci mel ni Soña Ndoor mu nga nekk fële nga xam ne moom mooy Yoff donc nuyu Absa bu passé Touba Couture moom day bëgg waaw moom elle est amoureuse de l'amour sama yaay la sama mag la sama lépp la mais day bëgg man mosuma gis nit bu mel noonu day bëgg gis bi ma njëkkee gis moom daf ne ma sama bopp laay gis ci yow ndeysaan tellement que damaa bari chichi ñëpp xam nañ ne man moom dama bari chichi chacha sama mbir daa bari moom tout le temps elle dit ça te ndeysaan day bëgg au vrai sens du terme yow it da ngay bëgg parce que sànq li nga wax lu maîtriser nga expliqué mais dégg nga li ma la ci tontu waaw dëgg la damay bëgg mais léegi kii am est-ce que jërëti na par exemple nit boo ko bëggee nga ko koy wan parce que la plupart bu nekkee da nga bëgg nit ki nga wan ko ci man après dañuy mel ni kuy foo ak sa xol xam nga dañuy mujj abusé wu ci loolu man ci côté góor ñi nag da ciy bëri mu góor mën na la courtiser di daw ci yow mais bés boo tourné jàkkaarloo ko moom wan ko mbëggeel wala wan ko amour ak temps affection bàyyi sa lépp jox ko day mel ni comme si que loolu da koy waaj a sàgganee loolu lan la mais loolu ñi xamul ñun jar na ñu leen di wan non maanaam loolu li ma la ciy wax mooy maa ngi waxati de ci kàddu góor ñi Omar dégg nga waaw loolu li ma la ciy waxati mooy gis nga nit ki nga xam ne nit dalaa bëgg won la ko mbaa mu wax la ko nga ne da ngay fooye xolam wala di fooye ay sentiment man moom ngeen baal ma ci terme bi waaye mun naa ni konaar dëgg mooy nit kooku Omar jël micro waaw ba yéeg taxaw fii rek ngir yàlla waxal ma ñaari baat ci bëgg yaa ngi dégg wax yaa ngi dégg wax jàpp ko waaw mun naa ni daal nit ku ñàkk a xam boppam dëgg ak ñàkk a xam dégg nga maam valeuru nit mooy def nit bëgg la won la ko nga jël ay sentiment am di ko fowee waaw te loolu li ma la ciy wax mooy saa yoo ko defee jigéen bu dee góor nga parce que déjà li may wax mooy góor ñi il faut ñu xam jigéen li ci suñu borom dëxëñ lépp ndax dégg nga wax bi parce que fii koo fi gis mu dem wala mu nekk yenn nit ñi wala mu am lenn li wala mu an lamboo yenn daraja yi wala xeet bu demee noonu da ngay xool fa mu soqeekoo ca waajuram mu jigéen boo xoolee da ngay gis ne lépp ñoom la ce qui veut dire que kon jigéen suñu borom dafa am lu sacré lu mu ci boole waale loo xam ne góor ñi leen di fooyee wala di leen dégg nga maam def naka sudul noonu wala ñu leen di nax wala et cetera mooy dañoo desee xam waaw parce que nit bu la bëggee rek da nga ko war a bëgg waxuma la ak jigéen bëgg la ndax loolu dafa foor te yombul jigéen bu demee ba bëgg rek loolu moom wax dëgg yàlla du lu yomb quoi lu jafe la te lu raar la moo tax yéen góor ñi laay wax maa ngi wax ci kàddu góor ñi nag yaa ngi wax ci kàddu góor ñi jigéen waaw moom faruma fenn man ci digg bi laa nekk waaw man dëgg laa àndal rek dégg nga jigéen ñi leen bëgg respecté leen fonk leen ngal la waay respecté leen jigéen ñooñu ngeen bëgg leen ngeen fonk leen maanaam jigéen ñooñu jàppee leen ni leen seen i waajur yi jigéen yi leen jur parce que jigéen bi nga nekkal boo ko jàppee ni sa yaay ji la jur rek am naa yaakaar ni am na lu bëri loo xam ne doo ko def quoi
donc fonkaat leen jigéen ñi ngeen sàmm leen te xam ne jigéen mooy àdduna du noonu yéen tamit jarul ngeen di signe de ngeen xam seen bopp yéen i tamit xam seen place xam fi ngeen war a toog ak fi ngeen war a yem ak li ngeen war a def lépp ngeen def ko ak ku ñu war a bëgg waaw ak ñi ngeen war a bëgg tamit parce que nit ki ngay bëgg kooku da nga koo war a tànn waaw loolu daal bu ma sañoon yéen it ngeen gën a defar seen toogaay ndeysaan suñu benn mbokk animateur Birane nee na ma Choupa billaahi li ngeen di wax am na solo nee na wallaahi léegi nii rek benn jabaru papaam moo ñibbi Jolof ndax bañ a toggal jëkkëram añ kii xam nga kii dafa yabaate ay waay sa jabaru papa moo ñibbi Jolof nii nga war koo weer ci télé bi jabaru papa bu yeboo nga ñibbi dem togg bañ a togg añ kon boo jigéen ñi dee leen togg añ te waajal taaj ndogu bi ndeysaan ndogu bi ay ca may nag kaay leen ma wax leen xam nga lan laa bëggoon a wax c'est bien beau di togg ndog et tout ça mais dëkk bi metti na waay metti na trop cri de cœur te wax fa dëgg neex yàlla marché bi li fa nekk dafa cher yokku leen dépense yi yokku leen dépense yi góor ñi dañ leen ko ñaan parce que jigéen ñi ma yónni dëgg la nee nañ marché bi cher na barki démb dama seetaan benn vidéo tutu as wax ko nee na da doon dem marché nee na fi mu toog ci otoom gis benn femme bu toog ci wetu oto bi nee na di jooy jooy yu métti ndeysaan nee na ma war a toog naan kii dañ ko dóor wala dafa am problème ak faram wala dafa am problème ak copain ak jëkkëram wala lan la war a mën a jooy nee na mu ñëw ba ci femme bi ne ko madame lan ngay jooy mu ne ko man suñu këru famille la ndeysaan te 5000 lañ ñu jox dépense xaw ma 4000 francs ne ko dama dugg ci marché bi di ma jënd maton te xaw ma nan laay ñibbee suñu kër ndeysaan mu ne ko sama yaay laa woo léegi pour mu ndool li ma moom yorul xaalis looloo ko jaral mu toog ca marché bi di ko jooy jooy yu métti yooyu amul li mu mottilee dépense neen pour vous dire que ni marché bi cher na trop trop en tout cas daal dund gi cher na marché bi cher na dëkk bi métti na kii waxal nga ñëpp parce que ku ci nekk xam ngeen ne dépense koor dafa métti trop ndax jigéen loo ko doon jox ci man weeru koor war nga ko dolli parce que taaj ndogu taaj reer taaj xëdd te diggante xëdd ak reer war na mën a am leneen loo xam ne war na fa mën a nekk ndax da ngay defar ay caay gi rek yu sew ak salade bi fruits yeeg yooyu noonu am na ñoo xam ne peut-être seen doole may na leen ko mais ku ko doolee may leen yokkal jigéen ñi am ci ñoom yërmande mais aussi kii jigéen ñi sëy ay jàmbaar nañ de da ngay gis ku woor da ngay dem defar ndogu nit ñi dañuy ndogu ba pare yow nga soog a ndogu dëgg la man loolu daf ma yéem maa ngi nuyu bu baax El Hadj Ndiaye borom këru Bousso ma yàlla na la yàlla yërëm te xaare ko àjjana man Bousso mënuma wax ci moom sama xarit la moom borom këram moo nekkoon sama xarit ba tey mooy ni sama xarit waaye borom këram moo tax ma xam ko chaque koor daf ñu daan invité chaque dimanche këram di defar ndogu Bousso dama naan ko Bousso doo bàyyi defar ndogu nga ñëw ndogu comme ñun ñu yéen tant que lekkoo leen du ma lekk te xale bu ndaw la yor sëyam du doon ko sëy ñu ngi koy ñaanal suufu Tuubaa bi oyof ci kawam Bousso li ma lay wax rek góor ñi nañu yërëm jigéen ñi góor ñi nañu bàyyi xel seeni soxna parce que loolu lu am solo la ngóor yal na la yàlla may soxna am na ku ma wax ne ma nee na ma kiyaa ma ne ko naa mun a ma ndogu benn lekk la bu fekkee nit ñi dañoo bëgg a jël ndekki añ reer boole ko bu ñu ndogoo pare bëgg koo lekk loolu mënta continuer dëgg la xool leen li ngeen xam ne moom la seen poche antan ngeen def ko dëgg la des fois nit defar lekkam bu xëyee bu ndogoo ba pare dootu ko mën a lekk da koy obligé yàq ko dëgg la balaa caag def leen lu yem dëgg la mais da ngay gis koo xam ne nii day jël plat ba dara dressé ko ba mu mel ni àjjana dëgg la te da lay lenn loolu yëpp mënuñu ko lekk yow tamit da nga am ba pare am na góor ñoo xam ne dañu ñeme invitation yaa ngi dégg waaw loolu tamit dëgg la am na ñoo xam ne heure ndogu te la ñuy joxe mën naa bañ a demee noonu loolu nekk ñëw leen ndogu si madame léegi mu pare loolu tamit dëgg la juróomi xarit ki yaa loolu mënoo indi benn plat doguma la yow waaye li ma maanaam seetlu bi ma def ci jigéen ñu bëri ci Sénégal mooy ndeysaan am nañu jom ba nga xam ne léeg-léeg seeni borom kër sax dañuy xëy dem duñu leen bàyyil dépense ci biir kër gi parce que li ma leen di wax nii man lu ma xam la lu ma leer la mais da ngay gis ñoom ñooy jóg sol seeni dàll gàddu seen sio wala seen paan ut fu ñu jaar soit jaay seen benn affaire wala dara wala ñu dem tayle seen benn affaire wala ñu dem lebi wala ñu def loo xam ne dinañ fexe daal ba balaa ñoo dugg ci kër gi ñoom ñu jigéen ñi dinañ am lu ñu andi mën cee togg ngir seen borom kër xewlu ci ak seenu njaboot donc jigéen ñi nga xam ne ñi ngi def loolu maa ngi leen di encourager di leen wax ñu gën a jàpp te gën a góorgóorlu ci loolu parce que léeg-léeg nga nekk góor goo xam ne na ma yàlla baal ngeen baal ma ci terme bi mooy day ñàkk jom waaw day ñàkk jom ba ñàkk jom gi foo ko natt rek da koy weesu day mel ni am amat rek waaw day xëy di toog te bu demee xëyee tey toog gis ne Choupa xëy na dem lijjanti ko ñëw affaire yi dox suba bu xëyee day toogaat ne xaaral ma bàyyi peut-être dina dem dina dem def ko te dégg nga maam du ko booleeg di ko neexal du ko raay du ko def dara waaye li ma leen di wax mooy ngeen jàppale jigéen ñi parce que sonn nañ waaw te góor ba ko suñu borom di sàkk yaakaar naa ni
lépp loo xam ne mooy métit ak coono ak lu dégg nga maam lu nit mënul yanu jigéen góor moo ko war a yanu loo xamante ni nii jigéen xolam wala dooleem yeggu fa góor moo ko fa war a féetewoo moo ko fa war a taxaw kon góor yàlla yi yéen laay waxal góor yàlla yi laa wax nag parce que góor yomb na waaye góor yàlla moo jafe dëgg la waaw góor yàlla yi yéen laay waxal ma ni ngeen gën a sàmm soxna yi gën leen a jàppale te xam ne jigéen warul sax di daj coono bu metti dëgg la waaw li gën a metti daal ci àdduna ñun góor ñi nañ ko jël nañ ko sëfoo yaay booyu ñu toppatoo leen te xam ne ñoom cër boobu la leen suñu borom cërale du noonu Omar nga gën a góorgóorlu te fas jom am na ñoo xam ne sax dañuy togg dañuy def ay nattu koor bi dañuy teggi ceeb teggi diwlin waaw jigéen ñi am na ñoo xam ne dañuy faral teg ay maanaam day nekk sa denrée alimentaire rek nga daan ko natt at léegi bu weeru ko jotee gis naa ay vidéo yoo xam ne TikTok surtout waa Touba maa ngi leen di nuyu jigéen ñu fa nekk ñoo tamit jigéen ñu am jom bu yenn événement jotee tabaski korité wala koor dañuy faral def yenn natt yooyu nga xam ne boo teggee da ngay jël daal di jàppale sa borom kër lu mu la jox nga dolli ko nit ñi daal kenn xamul lu ñu am ak lu ñu ñàkk moo tax yàlla ñu yàlla may sutura yàlla ñu yàlla may lu ñuy mën di suturoo tout le temps ak loo xam ne dañ ko mën a jox suñu famille wala képp kuy góor nga mën ko yóbbu ci sa famille aussi ci sa kër parce que tamit nee naa leen responsabilité yi léegi bari na que ça soit muy jigéen muy góor ñu ci bari léegi ñëpp ay responsable lañ ku ci nekk tey yaa ngi jéem a xool loo war a mën a am pour dem sànni ko nous on est des jeunes mais ay responsable rek ñoo fi toog nañu waxante dëgg parce que tey ngóor tey mu ngi xool di daw ni muy yóbbul seen waa kër kii yaa mu ngi xool li muy yóbbul ki nga xam ne moom mooy sama alaaji vie sekk mu baax mi sama baay ba supa mu ngi xool li muy dem yóbbul papaam ak yaayam aussi macha allah kon nag yaa nañ ko yàlla yombalal papa laay may ma benn clip rek parce que li ñu dece ci temps bariwul bu ñu ñëwee doog a mën a waaw yaa ma gën a xam acca may ma dara rek lu neex rek ñu daal di koy këllam ni ko xam nga taay lu ma saf laay def parce que déggoo lu ma neex laay wax ci télé bi dégg naa déedéet waxoo lu la neex de barki Serigne Touba da ngay xalaat balaa ngaa wax remis 5 fois la langue avant de parler il est professionnel donc da leen di sànni ay pièges la non du piège waaye nag dama fi gis ay kilifa waaw kilifa yi waaw sol nañ seen yére daal mat na sëg ak bar kenn ki def ko xaw ma lan ngeen di waaj am na ku ci waaye vertam bi sax na blanc bi am na ku def blanc de lait am na ku yéeg nank escalier yi wàcc waaw ay ca papa laay souvent xëy dafa xooli clip bi janga wata xula xam ne ko janga wata xula xam ne ko dem nga bëggam lu ma melul ne ko seetu gisul ji ko borom ne ko janga wata xula xam janga wata xula xam dem nga bëggam lu ma melul seetu gisul ji ko di nga wéet ñi la bëgg dëgg di ci xeex ñu ngi sos ñu ngi jéem ba yàq der bi di la guerre te du lépp war a leer xam nga sentimental du lu ñuy fowee li ñu ne bari ko li xajee di mbow mooy li ngay xool gis mu te naan li leer no matter what I'm a human non mais son bu naay je sais pas son bi damay bàyyi yow yaa ci décortiquer tuuti rek wala ñuy tàggatoo. son bi ne ko yee boo ko déggee dafay wax maanaam miroir lay wëyal. danaan par exemple mu boo leen gis ni tey kii a sañse Choupa sañse toog ak ngóor ñu di ñuy wax mais ñoom ñu ci bëri dañuy juger à travers nos images. dëgg la donc mu ne nit boo ko xamul dee ko woowee. des fois danaan jàng mu danga may jàng mais taxul nga xam ma. dégg mu ne seetu waaw seetu mënul gis lu dul boroom. donc am nañu ci bëri ñoo xam ne son bii nii kii yaa li mu wax c'est intéressant. nit ñi peut-être ñi ngi koy déglu mais dégguñu wax. xamuñu en fait ce sont des paroles très lourdes. li tax ma ne dafa lourd. parce que dafay nekk di décrire li nga xam ne fu mu nekk nii moo nekk ci jamono ji société bi nga xam ni xam nañ kii yaa mu ci télé bi. xamuñu ko xamuñu moom mooy kan xamuñu kii yaa xamuñu ngóor ñu ngi nekk seen ginnaaw di wax naan diw nii la mel diw gis naa ko démb alors que araam na koy naan sàngara xamoo ko xamu la jukkoy xale bee toog nii borom casquette bu xonk bee tey ñoo aaye vent après lu la neex defal mais pour l'instant nii ñoo fi toog en ngóor waaw
ñun kay ma tàggatoo wala kii. non wax décortiquer ci son ba pare doog a tàggatoo. waaw xam nga ndaxte mi. dafa doon nit koo xam ne man vraiment pour dire vrai dama ko admirer. parce que dama gis ne xale la. waaye xale bu am jom la. dama gis ne xale la waaye xale bu bëgg li muy def la. parce que des fois dañuy dajee studio man gars yi ñoom ñi may dajeel studio bari nañ trop ndax léeg-léeg ma dem toog di leen dégloog di leen xool ndax man yooyu laay def ci koor gi rek ñu ngi dajee ci studio El Maestro. waaw ci la doon soog a génnee son boobu noonu mu génnee mooy xaritam boobu. mooy xarit bi waaw ci période boobu la ko doon prise. ñu daje fa mais mu nekk nit ku bëgg li muy def boo ko gisee bu toogee ci studio bi au lieu que muy waxtaan mais tout le temps mi ngi ci téléphone am di xool dégg nga maam texte bi mu war a woy après nan la koy gën a defaree wala léeg-léeg mu prise ne El Maestro mais comme partie bi je sens pas est-ce que du ma ko jéem a def nii wala genre da ngay gis ne nit la koo xam ne day def dara sax mais li muy def sax day gis ne à chaque fois war na war a mën a def lu ko gën donc ma koy encourager muy xale wax dëgg yàlla te nekk ci yoonam nag te gars yi nañ ko bàyyi xel parce que li mu nekk nii man mënuma ko muy woy waaye nit du ma ci nax waaw wax dëgg yàlla mënuma ko waaye nit du ma ci nax waaw may wax ni daal na ko sénégalais yi ñaanal dafa modeste dañ koy comprendre na ko sénégalais yi ñaanal parce que ku am talent la te mën li muy def wax dëgg yàlla waaw xam naa da nga fay jaare tàggatoo waale rek waaw tàggatoo boobu kay xam naa ni moom laa bëggoon a def nii sax waaye fi may tàggatoo nag damay nuyu koo xam ne dégg nga maam ma nga nekk fële ca dégg nga maam marché kiiwaay nu mu tuddati marché Sandaga boo gisee tey nii ma def nii tissu bi wax dëgg yàlla moom moo ko def Pape Laye ana ngeen fu ngeen ne foofu noonu waaw lii moo ko def Sekka waaw kër Khalifa textile ñoom ay tissu la ñuy jaay xam naa ni koor gi du ñàkk ne dinaa leen fa yóbbu ñu defaral ñu jox leen ay tissu yu baax a baax a baax parce que ñoom lépp la ñuy jaay te tissu yi ñuy jaay duñ ko jëlee Sénégal fii bitim réew lañ koy jëlee di ko andi donc seen numéro de téléphone di 77 486 01 83 donc bu ma jógee foofu Sekka bi mu ma joxee lii moom daam koo xam ne Baye Modou Kandé war ngeen koo xam moom ndax mooy ñawal xale yu jigéen ñi ma setaak ma seer moom dama toog rek ne ko Baye mu ne ma waaw ma ne ko tissu bi ñëw na te damaa war a dem léegi te fi mu toll nii gars yi dañ maa xoj ndax émission bi 15 heures la 16 heures la gars yi yónnee ma dégg nga maam affiche bi ca 15 heures mu ne ma ne ko waaw mu ne ma ñaata temps ci des ma ne ko 1 heure de temps mu ne ma yónnee ma tissu bi ndax man maay Baye Modou ci 1 heure de temps xaw ma 30 minutes danaa ko ci ñaw Baye Modou kan lii la def ma setaak ma seer waaw waaye ci 30 minutes la ko ñaw ma nga fële dégg nga maam en face mosquée noonu la demee moo ne noonu la demee ma en face mosquée Massalikul Jinaan ba rek moom fa la ne numéro di 77 218 00 19 Baye léegi kontaan naa ci 30 minutes conseil bi wala jox bien vrai que si 30 minutes ñawal nañ la bu émission amatee bul yaakaar ci affiche del woote bu xool ndax émission dina am déet ay ci suba tàggatoo waaw di nuyu nag sama isbu yi waaw ñoom def nañ lu baax sama isbu tar ñu leen di nuyu di leen gërëm waaw waaye seen yére yi foog ngeen wax ci ndax démb ñu jàpp noonu seen yére lañ sol te il faut ngeen wax ci yére man dama bëgg wax yu sew super tàggatoo merci beaucoup à toi merci beaucoup Ngor di gërëm bu baax ñi ñu doon seetaan waaye damay dem ba Médina daal di fay fekk Kàngam Business l'international nga xam ne cargo moo ci wóor moo ci aay moo ci gaaw lépp loo xam ne muy fret aérien jaar ci bateau lépp lu leen loolu lu ngeen bëgg rek ci wàllum cargo boo leen ñëwee ci Kàngam Business mu daal di leen koy defal kooku sunu xarit la sunu waaye la Kia xam naa ni incha allah dinaa la ko présenté ndax moom sunu nit la te yow it commerçante nga waaw yow da ngay soxla cargo ak fret moo ci gaaw moo ci yooyu fi mu ne moom la ñuy jooy ñun commerçante yëpp moom la ñuy jooy waaw moom la ñuy jooy donc voilà c'était sunu dernier lundi avant koor gi di baaluwaat ak nit ñi doon seetaan di leen wax ni lu ñu wax rek mu jub jàppal ne du ci ñun ci yéen la waaye bu ñu juumee ngeen daal di ñuy jéggal te xam ne ñu fi nekk kenn matul xel matul donc ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm ñu ubbi ko ci jàmm jeexal ko ci jàmm Kia man woor naa vendredi bi passé dangaa waroon yow sekk nga sant te sama yaay moom sa kal la sekken bu ñu lekk du matin au soir alors de toute façon nous les sekken ñu rek ñoo ko mën sànq ba tey yaa ngi naan ay supa koor gi mais man koor gi dafay neex ci man je sais pas sax mu waxee du ma ndekki du maañ man guddi ba guddi laay lekk te benn repas laay lekk par jour la ligne là c'est pas donné à tout le monde c'est pas pour rien que ma am ko parce que j'y tiens barki démb rek jox nga ma bon plan nga ne ma ñoom seen ceeb neex na dëgg la seen ceeb dafa neex bu lekk nga ko waaw sama waa ji maa ngi koy ziaraale Boucher Ketchup kooku moom mooy Momo Camara alias Boucher sama nit la sama waay la ndax macha allah li mu wax rek ay ceebam dafa neex waaw dama koy lekk ndax ay ceebam neex na lool di remercier waa Rési ndax bu du woon ñoom li yëpp du neex parce que nee naa ñu bu ñu toogee di wax ak yéen ñoom ñoo ne ci ginnaaw di jékki-jékkal affaire yi pour son bi mën a yemb
ku ci mel ni Papa Laye ku ci mel ni Karim ku ci mel ni bébé Mouhamed ku ci mel ni tuuti Anta ak ñeneen ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk derrière ñu ngi nekk ci ginnaaw ñoom ñoo fa ne ñoom ñooy kàngam yi parce que waxante dëgg nag ñoom ñooy ay góor yàlla tigi waaw waaye tamit maa ngi jaajëfal Mbaye Sow sama papa ji tey moo ma génnee fi ma sañse nii tey dama def lu ma neex parce que liñ naan stylé amul limite te la mode n'a pas de limite man fu ma neex laay génn ndax ba ma joxee ensemble bi ma xool ni moo tañafee jiin ba mu am lu mu def rek ma def ko ci suuf waaw macha allah Mbaye Sow bég na xol bi sedd na équipe technique bi boole ci waale Jibi Coy Jibi Coy waaw Jibi Coy baaru Jibi Coy men équipe technique ba la bokk ay ca bon ñu ci boole waale Jibi Coy merci beaucoup la Rési et di leen jaajëfal ci li ngeen xam ne moom moo nekkoon teewlu bi ngeen teewlu woon di ñu seetaan et di leen wax yàlla nañu yàlla may kooru jàmm ak salaam parce que bi moo nekkoon dernier numéro avant koor gi inchallah ñu nar cee dugg ci bismillahi rahmani rahim te yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te kenn bañ a manqué ñu leen di ñaanal bu baax a baax di kontaan ci yéen yéen ñu doon message ñëpp nag mënuñu wax ñëpp mais yéen ñëpp wallahi azim gis nañ seeni message gis nañ bëggeel bi ngeen am ci ñun à chaque fois ni ngeen ñu supporter di ñu gën a encourager ñu leen di jaajëfal et merci beaucoup on vous adore léegi balaa ngaa dem rek gannaaw ni ngi dem ci koor gi ma ne Paco bu ma mere DJ Paco nuyu naa la bu baax ñi ay menace la de gannaaw ci koor gi lañ jëm ngeen tàllal loxo rek ma def ñaan da ngay def ñaan Papa Laye Karim yal na leen yàlla may yéen déglu rek bu baax ma ni xale yu jigéen ñi weeru koor gaa ngi ñëw ngeen bàyyi bu leen woor leen ngeen naan setuma ji dama bëgg ngeen wàññi ko maa nga Casamance ak maa nga jigéen soor loolu it ngeen wàññi ko te ba ko te xam ne ab jullit daa war di woor suppita seppeteeg cekkete laa ci yemale ma ne yow it déet jarul reede dama bëgg waxuma ngeen yéen ñaar rek waaye am na yeneen xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi toog di seetaan na ngeen am fulla am jom te jaamu yàlla te xam ne moo fi des képp sama is bu yaa ngi noonu yor kurus yi di tacc ngeen góorgóorlu te xam ne jaamu yàlla képp moo fi des allez merci beaucoup mes amours d'ici un mois inchallah rabbi ñu daal di ñëwaat ak li nga xam ne moom mooy seetu Sénégal ngeen ànd ci Kia avec la team merci beaucoup mes amours ça a été un plaisir et bu ñu naree toog allez week-end oui ça continue allez love you guys et merci beaucoup encore bisous